إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الحديث هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار kon bokk ñu del siwaat incha allah suñu téere al aqida al wasitiya li cheikh al islam ibni taymiyat rahimahullahu taala rahmatan wasia jotoon nañu jaar ci ñaari bind yi jiitu ci dunduk cheikh al islam ibni taymiyat rahimahullahu taala ngir li nga xam ni làmboo na ko ci ay njariñ ci ay bind ci ak mbaax ci barke di jëm joo xam ni neewaana nga gis ko xam ni xam na sunna bu leer xam pas-pas bu leer te jëriñuwut ci moom benn mu nekk njëriñ loo xam ni mubasharatan maanaam dafa liir ay téereem jàng ay téereem xam ko wala mu jàng téere ñeneen ñoo xam ni dañoo jàng ci téere cheikhul islam ibnu taymiyat rahimahullahu taala nga xam ni comme niñ ko waxee liggéey na lislaam liggéey bu rëy rëy ci mbaaxu borom bi subhaanahu wa taala ci seppi ay pas-pas yu baaxut ay njaxas yoo xam ni ay nit dugal nañ ko ci xam-xamul islaam jaxase ko ci ba yàq pas-pasu ñu bari mu ñëw leeral ko ci anam goo xam ni gu yéeme la ci anam yu baree bari ci xeeti pas-pas yi nga xam ni dañoo tasaaroo te bari yépp di dellu ci subul yi nga xam ni dañoo bari limu ginnaaw bi nga xam ne dëgg moom genn dëgg la waaye li nga xam ni moo dig réer di caaxaan dafa limu bari réer yooyu nag lañuy limu ak li ñuy wuute man nga wax ni amu ci benn façon réer lu may ni cheikhul islam ibn taymiya rahimahullahu taala taalif na radd delloo ñi nga xam si ñoom ñëw dugal rax boobu dugal ci islam ba ci sax ñi nga xam ni maanaam duñu ay julit sax radd na leen wax la nga xam moo nekk ci seen téere ci njaxas comme niñ ko xamee ci nasara aljawaabu saxiix liman baddala diin almasix kon cheikhul islam ibn taymiya rahimahullahu taala kàngam la woon boo xam ne borom subhanahu wa taala moo ko tàggatal xeet wi muy xewal gu rëy ñeel xeet wi ci mbaax yi borom subhanahu wa taala yi nga xam ne moo koy def ci ku ko sopp kon dalika fadlullahi ala nnaas walakin akthar annaasi la yashkurun yàlla na ko borom bi subhanahu wa taala fay yërmande fay ko fay gu yaato ba képp ku jëriñu ci téeram rek comme ni mu ko diggee mu defal ko lu kawe njortul doomu aadama yi kon téeram bi mi ngi ko tàmbalee bismillahi rahmaani rahim di ko royee téere borom bi subhanahu wa taala nga xam ne ay saaram dañ ko ubbee loolu naka noonu di ko royee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci leetar yi nga xam daf ko daan bind di ko yónnee al muluk mooy buur yi di leen woo ci li nga xam ne mooy lislaam mu nekk moom bismillahi rahmaani rahim loo xam ni ci wàllu i'raab gi borom xam-xam yi am nañ ci ay wax waaye al cheikh ibnu Usaymin rahimahullahu taala nga xam ne bokk na ci ñi sara téere bi mi ngi wax ni bokk na ci yi gën a rafet ci liñ ci wax lu aju ci bismillah rahmaani rahim wala al basmala ci boppam ni moom daal mutaalliqatun bi fi'lin mahzuuf dafa aju ci fi'l boo xam ne dañ koo xasaf maanaam dañ koo dagg dañ koy nattable rek mais duñ ko tudd nga xam dafay nekk ci nattale gi ba tey mutaaxir maanaam di mujj dañ koy mujje
nga am da ngay wax bismillah pare dooga nattale fi'l bi mu topp ci waaye mu nekk tamit fi'l boo xam ni dafay méngoo ak béréb bi nga waxee bismillah maanaam la nga xam ni danga caa wax bismillah fi'l bañ fay nattale dafay méngoog loola nattale bu fekkee da ngay jàng la nga fay nattale mooy aqra bu fekkente ni danga bëgg a nelaw la ngay nattale moom mooy anaam bu dee danga bëgg a lekk la ngay nattale mooy akul maanaam damay lekk bu fekkee danga bëgg a naan la ngay nattale mooy ashrabu damay naan wa hakaza loolu jublu ci maanaam munasibin lil maqam muy fi'lun qaas kon fi'l lañ fay nattale loolu mooy li gën a not donte am nañu wax ni manis naa nattale li nga xam ne al asma al ism maanaam lism ji boppam waaye nag liy cosaan moom mooy fi'l moo tax moom moo gën a dëgër mu wane it ni nattale giñ koy nattale def ko muy fi'l boo xam dafa mujj loolu dañ ko def ngir ñaari mbir bokk na ca mooy jiital maamul boobu dafay jariñ li nga xam si moom alxasr maanaam jariñ ya bokk na ca maanaam alxasr ndax jiital mahmul te mooy bismillah laataa ngi indi fi'l bi ngay nattale loolu dafay wane ni kon la muy tekk mooy masalan fekkoon da nga wax ni bismillah te fekk yaa ngi ko wax ngir bëgg a jàng la muy tekk mooy da nga wax ni laa aqra'u illa bismillah maanaam maanaam suñ ko wëlbatee maanaam bu fekkee da nga ni bismillah nga nattale fa aqra bismillah aqra masalan loola la muy tekk suñ ko wëlbatee mooy laa aqra'u illa bismillah kon loolu alxasr dafay maanaam yufidul xasr day wane ni kon yow sa njàng moomu maanaam doo jàng ci leen lu may ci turu yàlla woowu ci ngay moom ngay tudd booy jàng beneen njariñ bi mooy danga koy def ngir barkeelu ci jiital ko tudd ko moom bismillah ba pare maanaam nattale gi nga nattale fi'l bi mu ñëw ci ginnaaw waxoo ni nattale woo ci kanam nga ni man damay lekk ci turu yàlla masalan damay lekk ci turu yàlla soo ko defoon da nga jiital fi'l ba kon da nga jiital bismillah maanaam al basmala dooga indi fi'l bi su boobaa loolu dafay tegtale ak barkeelu gooy barkeelu ci njëkk gi nga koy njëkk a tudd maanaam tàmbali gi nga ci tàmbali loolu daf koy tegtale mooy nga barkeelu ci tàmbalee ci li nga xam bismillah dooga nattale li nga xam si moom mooy fi'l bi li nga xam ne mooy allah di maanaam alam ci jëmmi borom bi subhanahu wa taala muy tur bi nga xam ne moom lañ ko xamee li ñuy wax nom propre nga xam ne mooy tur bi nga xam ne moom la jagoo nga xam ni deesu ko maanaam tudde keneen kudul moom mooy ki ko jagoo ñu wax ni allah li muy teg mooy al maabud al maalub maanaam al maabud maanaam al ilah li koy tegtale ci alxuraan li wane ni allah ci boppam dafay tegtale al maabud waxi borom bi subhanahu wa taala ci suratul an'am wa huwa allahu fi samawati wa fi l ard ya'lamu sirrakum wa jahrakum maanaam wa huwa al maabudu fi samawati wal ard ya'lamu sirrakum wa jahrakum comme ni mu waxee ci beneen aaya ni wa huwa allazi fi samaa'i ilahun wa fi l ardi ilah arrahman dañu wax ni mooy borom yërmande ju yaatu ji dañu wax ni mooy borom yërmande ju yaatu mu ñëw ci ala wasni fa'lan nga xam ne loolu lay tegtale dafay tegtale ak yaatuwaay akuk fees kon loolu la arrahman di tegtale yërmande ju yaatu ju nekk ci borom bi subhanahu wa taala moom moo ni wa rahmati wasi'at kulla shay'in fa aktubuha lilladina yattaqun wa yu'tuna zaka walladina hum bi ayatina yu'minun arrahim moom dafay tegtale li nga xam mooy jëf ji maanaam àggale gi borom bi subhanahu wa taala di àggale yërmandeem ci ay jaamam parce que arrahim min fa'il bi maana fa'il maanaam min fa'il bi maana fa'il mi ngi jóge ci fa'il bi maana wala boog dañ koy peese ci fa'il mu yore maana fa'il loolu ñëw lu ñu xam la ci làkku arab fa'il léeg-léeg mu yore maana maf'ul léeg-léeg mu yore maana fa'il bu ne arrahim nag ci borom subhanahu wa taala liñ ci jublu moom mooy te yore maana fa'il mooy ki nga xam ne yusilu rahmatahu ilal marhumin ci jaamam ñi nga xam ne daf leen yërëm mooy àggale ci ñoom yërmande kon am nañu wax sax ni arrahman dafay tegtale maanaam yërmande jëmmi borom bi subhanahu wa taala muy wax joo xam ni askanel lañ ko ibnul qayyim rahimahullahu taala comme ni ko beneen sara inde moom moo di ni arrahman dafay wane ni borom bi subhanahu wa taala maanaam ذو رحمة بذاته ورحيم
dafay tegtale yërmandeem ci jëfam nga xam ne am na ñoo xam dañuy wax ni rahim day maanaam dañ koy jagleel ñi nga xam ni moom mooy jullit ñi comme li borom bi subhanahu wa taala wax ne wa kaana bil mu'minin rahima waaye borom bi subhanahu wa taala waxaat ne ci yeneen béréb tim ni maanaam inna allaha binnaasi la raufu rahim wax na ne dana yërëm nit ñi ci ay béréb yu wuute ci alquran kon da ngay gis ni yërmandeem daanaka même mala yi sax yërmandeem dafay àgg ci ñoom xawma la nit ñi kon fii ci àddunaam kenn ku ne yërmandeem jooju am nga cib cër waaye nag yowmal xiyaam moom ña nga xam ni ca ñoo yore yërmande dëgg mooy jullit ña bu dee fii ci àdduna it jullit ñi mën na leen a jagleel yërmande wa kaana bil muminin rahima loolu dafay tegtal leen ni yërmande xaas maanaam loolu rahmatun xaasa bil muminin waaye tekkiwut ni yéefar yi fii ci àdduna kenn du leen yërëm bu fekkee sukkandiku nañ ci ayaat yooyu inna allaha binnaasi la raufur rahim kon daal loolu ibn al qayim loolu ñu saxal ibn al qayim tamit wax la ju dëgër moo di arrahman dafay tegtale rahmatul zaat arrahim nag dafay tegtale rahmatul fi'l maanaam arrahma bil fi'li arrahman bi zaat nga xam ni kon borom subhanahu wa taala moom maanaam zu rahmatin bi zaatihi wa zu rahmatin bi fi'lihi maanaam moom jëmmam ci boppam dafa am melokaanu yërmande waaye ay jëfam tamit dafa fees dal ak yërmande mbooleem li nga xam ne si ni mu koy wàcce ci mbindeef yi loolu lépp dafay bokk ci athaari rahmati comme ni nga ko waxee moom borom subhanahu wa taala fanzur ila athaari rahmatillah kayfa yuhyi al arda ba'da mawtiha mu teg ci moom cheikh bi ne alhamdulillahi alladi arsala rasulahu bilhuda wa diini alxaq li yudhirahu ala ddiini kullihi wa kafa billahi shahida alhamdulillah alhamdu cant yépp lillahi ñaan la borom subhanahu wa taala allahu subhanahu wa taala moom mooy ki ñi sant cant gu mat yuhmadu ala asmaihi alxusna wa ala sifaatihi al-ula yuhmadu ala kamaalihi zaatan wa isman wala zaatan wasman wa wasfan wa fi'lan allahu subhanahu wa taala yuhmadu ala kamaalihi zaatan wasman wa wasfan wa fi'lan maan des na ko sant maanaa ci matam ci yooyu ñu tudd yépp ci jëmm ju mat la joo xam ni manki jigewoo fenn ay turam tur la yu mat yu rafet yoo xam ni ak ñaaw jigewu ko fenn ak wasfan ay melokaan la yu kawe yu sell yu mat sëkk yoo xam ne ak manki jigewu ko fenn naka doon ay jëfam tamit dafa mat sëkk dara luy nuroog manki ak sikk jigewut borom bi subhanahu wa taala yenn ci yooyu waaye tamit yuhmadu ala ihsaanihi wa in'aamihi dañ koy sant ci rafetalam ak xewalam goo xam daf koy xewal ay jaamam kon borom bi subhanahu wa taala dañ koy sant ci matam goo xam daf ko mat ci ay melokaanam di ko ci tagg waaye di ko sant tamit ci ay xewal yoo xam daf koy àggale nga xam ne ñaar yooyu yëpp dafay dugg ci baatub alhamdulillahi rabbil alamin ci ñi nga xam ne ñoo xam ne rabbil alamin mi teg mooy maanaam murabbil alamin murabbi al alamin nga xam ne loolu dafay làmboole matam gi waaye dafay làmboole xewal goo xam ne xewal na ko doomu aadama yi ci defal leen tarbiya dunyawiya wa tarbiya diiniya tarbiya dunyawiya moo leen di wàcceel ay xewal goo xam danañ mën a dund fii ci àdduna na mu yee waaye moo leen yónni ay yonente yoo xam ne ñoom ñoo leen di yar ci diine di leen xamal tawxid di leen xamal naka la ñuy jaamoo seen borom naka la ñuy dunde fii maanaam dund bi nga xam ne moo yee ci doomu aadama mën a jaamu boromam bu ëllëgi mu am texek maanaam faw nga xam ni booy seet alhamdulilah dafay ñëw lu bare bari ci alquran ci anam yoo xam ne daf lay tegtal loolu maanaam di wane ni borom subhanahu wa taala dañ koy sant ngir matuk boppam waaye dañ ko sant tamit ngir xewal yoo xam ne si ni
daf ko làmbo maanaam rabbil alamin loole dafa làmbo yi ñu wax ndax rabb mooy alxaaliq almalik arrasiq yooyu nag melokaana ngi ci yu mat yu dellu ci moom waaye melokaana ngi ci yoom xewal la yuy dellu ci ñi nga xam ne si ñoom ñooy ay jaamam alxaaliq almalik almudabbir nga xam dafa làmbo arrasiq yooyu yëpp maanaam ay melokaana ngi ci yu dellu ci jëmmam ci matam waaye ay melokaana ngi ci yu làmboo xewal yum xewale ay mbindeefam ñaar yooyu yëpp nag dañ ko ci sant moom borom bi subhanahu wa taala boo delloo ci alquran da ngay gis kon loolu bari na fa lool alhamdulillahi alladi xalaqa alsamawati wal arda wa jaala aldulumati wan nuura loolu ak mata ngi ci bind asamaan ngi suuf loolu dafay wane ak matam ak kartanam waaye wa jaala aldulumati wan nuura loolu daf koy wane it waaye dafay làmbuwaale it xewal goo xam ne xewal na ko mi defi naka noonu alhamdulillahi alladi lahu ma fi samawati wa ma fi l ard loolu yëpp ak mat lay wone gu nekk ci moom kon dañ koy sant ngir melokaan yooyu mu meloo maanaam bu le alhamdulillahi alladi lahu ma fi samawati wa ma fi l ard kon dañuy sant yàlla ngir yooyu yàlla mi nga xam ni moom li nekk ci asamaan ak suuf alhamdulillahi fatiri samawati wal ard maanaam cant ñeel na yàlla mi nga xam ni moom mooy kii fent asamaani ak suuf jaa'ilil malaikati rusulan uli ajniatin masna wa sulaasa wa rubaa yazidu fi lxalqi ma yasha inna allah ala kulli shayin qadir loolu dañ ko cay sant ngir matam maanaam kamaalu qudratihi maanaam yuxmadu ala kamaali qudratihi fi xalqihi li tilka almaxluqat bind gim bind mi def yooyu dañ ko ci sant mu borom bi subhanahu wa taala ak yeneen yi nga xam ne si ni defal na ko doomu aadama comme wax ni yaa ayuha nnaas udkuru nicmata allahi alaykum hal min xaaliqin gayru llahi yarzuqukum min alsamaai wal ard laa ilaha illa huwa fa anna tufakun yooyu yëpp ay ayaat la yoo xam ne daf ñuy dellowaat ci ni moom mooy ki yooyu ñu cant ko moom rek loolu bari na lool ci alquran kon borom bi subhanahu wa taala dañ koy sant li nga xam ne moom la cheikhul islam tudd fii ci alhamdu mu ne alhamdulillah allazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq kon yi nga xam ne dañ koy sante borom bi subhanahu wa taala ci jëmi boppam ji ak xewal yu mu xewale bari na waaye cheikh bi daf cee tànn ca xewal yee maanaam méngale ko ak al cant googu maanaam alhamdu cant lillah ñeel na yàlla allazi mi nga xam ni arsala moo yónni rasulahu ab yonantaam bil huda ci njub wa dinil haq ak diine dëgg kon moom dafa xool xewal yi gën a rëy ci xewal yi nga xam ne borom bi subhanahu wa taala baaxee na ko ay jaam ñu war ko caa sant mu daal di koy méngaleeg alhamdu boobu mu mel ni kon dafa wax ne alhamdulilah cant ñeel yàlla ndax mooy ki nga xam ni moom mooy yónni ab yonantaam bil huda ci njub gi nga xam ne mooy al ilmu naafi ci waxi borom xam-xam yi wa diinul xaq moom mooy al amalu saalih di al islam diinul islam borom bi nee na inna diina inda allahi al islam nee na wa raditu lakum al islaama diina wa man yabtaghi ghayra al islaami diinan falan yuqbala minhu diin mooy al amalu saalih mooy diinul islam mooy jëf ji nga xam ne mooy tabaxu bil huda go nga xam ne mooy al ilmu naafi te mooy alquran ak sunna kon bokk na ci xewal yi nga xam ne jaam bi war na ko yëg sant ko borom bi subhanahu wa taala muy xewalug lislaam waaye nag boole koog li nga xam mooy xewalug sunna ndax koo xam ni kat yaa ngi ci lislaam waaye yaa ngi bàyyi li nga xam mooy yoonu sunna tàbbi ca leneen maanaam ci sunna yi nga xam ni xëy na mooy yi nga xam ni dalay mottali nga xam ni ñàkk koo jëfe du la génn lislaam nag waaye nag dana la manqué lool te sax boo moytut mën naa dem ba génne la ko yooyu mooy tax sunna yi nga xam ni maanaam ñàkk koo jëfe du la génn lislaam moom la ñuy wax waaye da lay génn islaam moom loolu moom taxut ñuy wax loolu ba tey day dugg rek yore maanaa lislaam waaye ko borom bi subhanahu wa taala baaxee nga nekk jullit ba pare tënku ci sunna su wér mu yoon wi nga xam ne ci la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak salafu saalih nekkoon loolu xewal la gu rëy rëy gu jara sant gu jara ubbee ab téere kon mi ngi ubbee téere bi ginnaaw bi mu indee basmala mu ubbee alhamdulillah moom it mu nekkat
ubbee goo xam ne moom lañu tudde maanaam day nekk idaafiya. kon mu ni alhamdu cant lillah ñeel yàlla allasi mi nga xam ni arsala moo yónni rasulahu ab yonantaam. kon lii xewal gu rëy rëy ko ci sant. lan la ko yónni bil huda ci njub nga xam ne al ilmu naafi di alquran ak sunna bi nga xam ne moo làmboo xam-xamu diine yépp mu daal cay teg wa diinil xaq. ilmu naafi boobee lan la ko boole man lu cay tabaxu diinil xaq mooy diine dëgg mooy al amalu saalih mooy diinil islaam. kon loolu lu jara sante borom bi subhanahu wa taala la. borom bi subhanahu wa taala wax na ni huwa alladi arsala rasulahu bil huda wa diinil xaq li yudhirahu ala diini kulli walaw kariha al mushrikun. wax na ko ci ñaari béréb ci suratu at-tawba ak ci suratu saf. wax na it comme li cheikhul islam indi ci suratul fath mooy huwa alladi arsala rasulahu bil huda wa diinil xaq li yudhirahu ala diini kullihi wa kafa billahi shahida. kon loolu la cheikhul islam indi. mu ni alhamdulillahi alladi arsala rasulahu bil huda wa diinil xaq li yudhirahu maanaam li yuliyahu ngir mu yëkkati ko ala diini ci diine yi kullihi yëpp mu féete kaw diine yëpp. waaye loolu am nañu wax ni ixtimaal maanaam damir bi mën na nekk ixtimaal mu dellu ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam rasul. mën na nekk ixtimaal it mu dellu ci li nga xam ne si moom mooy diine ci boppam maanaam diinil xaq jooju. maanaam min al muxtamal an yacuuda ila diinil xaq wa an yacuuda ila rasul sallallahu alayhi wa sallam. boroom xam-xam yi danañu wax ni ida ixtamala lafsu macnayayni laa yatanaafayaan yuxmalu alayhima jamican. maanaam baat su fekkee dafa làmboo ñaari maana yoo xam ne duñu dàqwante dañ ko koy yan ñoom ñaar ñëpp. kon fii da ngay gis ni bu fekkee noonu la mën naa dellu ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci niñ koy waxe ñoom moo di ni maanaam bu delloo ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ki nga xam dafa tiim diine yëpp maanaam not ñëpp rek maanaam moo not ñëpp bil xujjati wal bayaan aw bil xujjati wa sinaan wa silah masalan ni ko ñenn ñi firé. bu fekkente dafay dellu ci diinal xaq muy diine islaam tamit mooy diine ji nga xam moo féete kaw yeneen diine yi nga xam ne yëpp dañ leen a folli ngir moom. diine yëpp dañ leen a folli diine islaam bi nga xam ni moom la wàcc ci yonte bi sallallahu alayhi wa sallam taxaw palaasam. amul benn diine boo xam ne dañ koy reconnaître ginnaaw diine islaam comme ni nga xam ne alquran noonu la follee téere yi. borom bi subhanahu wa taala wax ni wa anzalna ilayka alkitaaba bilxaq musaddiqan lima bayna yadayhi min alkitaabi wa muhayminan alayhi. wa anzalna ilayka alkitaab ñoo wàcce ci yow téere bi bilxaq ci dëgg musaddiqan lima bayna yadayhi mu ñëw di dëggal li ko jiitu woon ci téere lima bayna yadayhi min alkitaab maanaam min alkutub wa muhayminan alayhi maanaam ay shahidan alayhi di ñëw di ko tegtale di ko dëggal di féete kaw yooyu yëpp folli la nga xam ne si ni moom mooy téere yooyu la ca méngawut ak jamono ji yëpp mu folleeku am leneen lu dolleeku ca téere yooyu méngoog jamono ji la nga xam ne ci jamono yëpp la ñu desal ku lu demee ni ki tawxiid nga xam ne mooy diine yi mboolem yonente yi nga xam ne moom moo tax ñu yónni yonente yëpp. wa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'budun. naka noonu wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasula an i'budu llaha wajtanibu taagut. kon daal cheikhul islam mu ni li yuzhirahu ngir ñu feeñal ko yëkkati ko kaweel ko ala diini ci diine yi kulli yëpp. mel na ni li gën a feeñ moom mooy yaudu aw yarjo ila diinil xaq ndax moo gën a jige ala diini kulli maanaam diini islam féete diini yëpp kaw comme nañu waxe woon ci téere bi noonu wa anzalna ilayka alkitaaba bil haqq musaddiqan lima bayna yadayhi min alkitab wa muhayminan alayhi. mu ni wa kafa billahi shahida maanaam yàlla doy na seede ci loolu ci loo xam ne defal na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëgëral ko
pour wane ni diinam jooju diinay dëgg la ndax moo fi jële diine yi fi nekkoon taxaw seen place teej ki ko doon woote ba mu tàmbalee ba ni mu fi jógee kanam rek la doon jëm deltuwul ginnaaw bi mu fi jógee diinam ji continué wa kafa billahi shahida ay wa kafa allahu shahida maanaam wa kafat shahadatullah maanaam seedeg yàlla doy na te yàlla ak seedeem te ñi nga xam ni gëm nañu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo loolu moom ci alxuraan dañ cee daal di jëf waaye ñi nga xam ne xëy na loolu du leen gaaw a dugg buñ xoolee doxin ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon doxee ak ndam yi ko borom bi subhanahu wa taala doon may loolu doy nag seede ci gis loolu moom moo tax ca mujj ga laata mu fi jógee gis nañ nit ñi di bàbbi ko fu ne di ñëw di dugg ci lislaam loolu shahada la fi war ni borom bi subhanahu wa taala dimbali na ko seetaanu ko te bu fekkoonte ni dafa ñëw di waxal borom bi subhanahu wa taala loo xam ne nekkut kon faaw mu jaar ak moom fam daan jaar ak ñeneen ñi nga xam ni dañ koo sosaloon lu nekkut ñu demee ci ñoom Musaylimatal Kazzab kon képp koo xam ne yaa ngi ci neen caaxaan lu mu yàgg-yàgg borom subhanahu wa taala bu fekkee dana nekkoo ci dëgg dana feeñal sa mbir kon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam way goo xam ne mbiram way na ko te ñu ko doon feexal ñépp këpp daanu moom lam doon def jàll loole day wane ni kon kii borom subhanahu wa taala daf ko dëggal daf ko dimbali ci li mu wax bu nekkoon leneen dana jëflanteeg leneen ci moom comme ni mu ko waxee wala taqawwala alayna ba'da al aqawil la axadna minhu bil yamin thumma la qata'na minhu al watin kon wa kafa billahi shahida yàlla doy na seede ci nekk goo xam ne nekk nag ab yonante bu ñu yónni ci ak njub muy al ilmu naafix di al quran ak sunna di al xikma waaye mu wole koog diin al xaq te mooy al islaam mooy al amalu saalix kon ñaar yooyu la baat di teg ci al ilmu naafix wala amali saalix muy delluwaat ci al quran ak sunna ak li nga xam mooy lislaam ak li ci nekk ci ay santaane ci xol maanaam ci wax ak jëf al qawlu wal amal ci nga xam ne moo tënk lii di diinay lislaam mu tekki ni wa ashhadu an la ilaha illa allah waxdahu la sharika lah iqraaran bihi wa tawxida mu ni maa ngi seede ni amul kenn ku ñu jaamu ci dëgg ku dul yàlla waxdahu moom dong la sharika lahu déet bokkaale lahu di ko ñeel dañoo wax ni waxdahu dafa ñëw di tawkiid di feddali li nga xam mooy al isbaat mooy illa allah la sharika lahu dafay feddali nafyi gi mooy maanaam nafyul uluhiya amma siwa allah baatub la sharika lahu dafa ñëw di ko feddali bi wane ni kon yàlla amul kenn kuñ koy bokkaale la ilaha illa allah la sharika lah waxdahu ji dafay ñëw di maanaam feddali dàq gi ñu dàq maanaam lépp lu dul yàlla ba mu des yàlla rek yàlla illallah yàlla waxdahu moom dong la sharika lah dafay feddali dàq ga ñu dàq keneen ku dul moom mu ni iqraaran bihi wa tawxida maa ngi maanaam seedelal ak iqraar fi dañuy wax ni dafay nekk masdar maanawi maanaam mën a nekk maf'ul mutlaq li ñuy wax nga xam dafa ñëw yore maana shahada donte xëy na shahada moom moo gën a fes moom moo gën a maanaam ablax ash-shahada huna ablax min al iqrar ndax shahada dafay làmboo day mel loo xam danga ko gisaale maanaam dañuy wax ni ash-shahada maanaam dafay làmboo wala teewe mbir mi gi teg ci bët kon ashhadu comme ni ko ibnu usaymin rahimahullah taala indi mu ni ashhadu bi maana uqirru bi qalbi naatiqan bi lisaani li anna shahadata nutqun wa ixbaarun amma fi qalbi maanaam ashhad maanaam maa ngi damay saxal ci sama xol naatiqan bi lisaani wax ci sama làmmiñ kon al iqraar day nekk al iqraar bil qalb wal iqraar bi lisaan al iqraar bil qalb mooy li i'tiqaad li nga xam danga ko fas ci sa xol wal iqraar bi lisaan mooy an nutq li nga xam danga koy wax ci sa làmmiñ ñaar yooyu nag baatu shahada daf koy yore jamono yi ngay defee shahada yaa ngi saxalaali ci sa xol li nga xam ne si ni moom mooy loolu ngay seede lianna shahadata nutqun wa ixbaarun amma fi qalbi maanaam loolu nag bu fekkente ni shahada bu wér la maanaam bu fekkente ni shahada dafa yem ca làmmiñ rek booba du nekk lu dëggu
loo taxoon borom subhanahu wa taala naafiq yi bi ñu ñëwee di wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko nashhadu innaka la rasulullah ida jaaka almunafiquna qaalu nashhadu innaka la rasulullah wallahu yalamu innaka la rasulu wallahu yashhadu inna almunafiqina la kaatibun ndax ñoom shahaada ba nekku ci seen xol maanaam làmmeñ bi rek moo wax mais iqraar bi xal bi amu ca kon nag atte bañ leen di jox mooy atteb wax naka sudul noonu wax loo xam ni du dëgg kon mu ni li anna shahaada nutqun wa xibaarun amma fi qalb maanaam shahaada ak tudd la ak xibaar li nga xam moo nekk ci xol mu ni fa anta inda alqaadi tashhadu bi xaqi fulaan ala fulaan da ngay seede maanaam ci aqi diw ci kaw diw tashhadu bi lisaan da ngay seede bi lisaan ci lamin al muabbir amma fi qalb bi nga xam ne moom mooy feeñal di leeral li nga xam moo nekk ci xol mu ni waxtiirat shahaada doon al iqraar dañoo tànn shahaadatu lil iqraar li anna shahaadata asluha min shuhudi shay ay xuduri aw ay xudur naam wa ru'yati maanaam nga teewe dara gis ko fa ka anna hada al muxbira amma fi qalbihi annaatiq bi lisaanihi ka annahu yushahidu al amra bi ayni kii nga xam ne mooy xibaar mbir mi ci xolam mi nga xam ni moo nekk ci xolam man di ko génne di ko tudd ci làmmiñam dafa mel ni ki dafa day seetaan mbir ma dafa gis mbir mi daal ak i bëtam wala ilaha illa allah mooy laa maxbuda xaqun illa allah comme niñ ko xame mooy lu leer amul kenn ku ñu jaam ci dëggul yàlla waxdahu moom rek iqraaran bi tamit ñu ko waxee wa tawhidan muy iqraaran hada masdar in chita faqul innu mafulun mutlaq maanaam day yore maana shahaada fi waaw loolu mooy loo xam ne dafa yore maana fi'l waaye yorewut ay baatam iqraaran fi jublu shahaada comme ni ngay waxee jalastu qu'uudan wa waqaftu qiyaaman aw qumtu waqufan yu demee ni ki noonu kon iqraar fi maxna yore maxna shahaada waaye ñu indi ko ci beneen lafz mais maxna bi moom benn la iqraaran bihi di ko saxal maanaam ci seede gi maanaam shahaadatan bihi wa tawxiidan moom dafa ñëw di feddli laa ilaha illallah jooju mu wax ashhadu an laa ilaha illa allah waxdahu la sharika lah bee dafa ñëw di feddli shahaada bi tawxiidan di ñëw di feddli li nga xam mooy a tawxid mooy kalimatu tawxid huna ashhadu an laa ilaha illa allah waxdahu la sharika lahu iqraaran bihi wa tawxiidan mu tekki ni wa ashhadu maa ngi seede anna muhammadan ni muhammad abduhu wa rasuluh muhammad sallallahu alayhi wa sallam di doomu abdullah doomu abdul muttalib al qurashi al haasimi min waladi ismail ibn ibrahim alayhi salaam mu ni muhammadan abduhu wa rasuluh mu melal ko moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bil ubudiya nga xam bokk na ci melokaan yi gën a kawe bu ko borom bi subhanahu wa taala maanaam tafee ci boppam loolu melokaan bu kawe la bu melal ab jaamam te melal na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ay béréb yu bari wa in kuntum fi raybi mimma nazzala ala abdina fa'tu bi suratin min mislih naka noonu subhana alladi asra bi abdihi laylan min almasjid alxaram ila almasjid al aqsa alladi barakna xawlah linuriyahu min ayatina innahu huwa alsamiu albasir kon daal bokk na ci maqaamaat yi gën a kawe borom bi subhanahu wa taala maanaam idaafa ab jaamam ci boppam maanaam ci anam gi nga xam ne moom la ko defee ci ayaat yooyu kon mun wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu ab jaamam la waaye ndawam la lu mu yónni tamit ci jaam ñi kon ñaari melokaan yu kawe la yoo xam ni kenn ku ne war na ko seede comme ni ko sunna saxale mu ñëw ci atashahud nga xam ne ca mujj ga boo waxee ne assalaamu alayna wa ala ibadillahi salihin loolu nga ci teg ashhadu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh nga xam ne loolu mooy kon
shahaadataan kon cheikh bi fii ginnaaw bi mu sante borom bi subhanahu wa taala ci xewal yu rëy yooyu mu defal jaam ñi yónni ab yonentaam ci ñoom mu ànd ak li nga xam ne moom mooy al ilmu naafix wal amalu saalix mu indi ko ci jaam ñi seen texeg àdduna ak àlaxira nekk ci mu daa di nag feddaliwaat tawxiidam ci wéetal borom bi subhanahu wa taala waaye timit wéetal ab yonentaam ci topp giñ ko war a topp jàppee ko ndawal yàlla li nga xam ne waruñoo jaam borom bi subhanahu wa taala ci ludu li nga xam ne moom la indi kon loolu di ak feddaliwaat ci diineem nga xam ne ci ñaari mbir yooyu la tënku wéetal borom subhanahu wa taala ci jaamu waaye wéetal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci jëfe li nga xam ne moom la indi ci ay santaane ak i ndénkaane ndax mooy ki borom subhanahu wa taala yabal kon diine waruñu ko jëlee ci kenn ku dul moom kon loolu ñaari melokaan la yoo xam ni benn bi day tax deesut ëppal ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu xam ne ab jaam la te jaam nag am na limite jaam rek la mën a nekk nag mënu dépassé jaam maanaam deesu ko tëkk rek borom bi subhanahu wa taala donte borom bi subhanahu wa taala melal na ko ay melokaan yoo xam ni yëkkati na ko ci kaw ñëpp ba mu wax moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ana sayyidu waladi aadama la faxr mooy sangu doomu aadama yëpp la faxr mu defal ko mbir yu bari yoo xam ne xëy na fii du paasam waaye nag yu ñu xam la kon daal ab abdu la nekkut arab mu tekki ne wa rasul lool tamit mu war a nekk loo xam dana tax maanaam kenn du gàttañ lu ci moom ba wàcce ko béréb boo xam ni nag romb na ko maanaam baatu abdu bi day tax laa yurfa fawqa manzilatihi waaye tamit baatu bu rasul day tax laa yunzal taxta manzilati kenn du ko wàccee ci ron wàcce waay bi nga xam ne romb na ko comme ni nga xamee ña ko gëmul noonu lañ mel ak ñi nga xam ne sax dañuy wax ni gëm nañ ko waaye nag seytaane nax leen bañ topp ñeneen yëkkati ñooñe ci kaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam akum njàngaleem benn bi lisaani xaalihim aw bi lisaani maqaalihim maanaam muy lu ñuy wax seen làmme ñu koy dégg wala muy loo xam ne dañ koy jëf ñu di ko gis ñëw na ci xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni man shahida an la ilaha illa allah waxdahu la sharika lah wa anna muhammadan abduhu wa rasuluh wa anna isa abdullahi wa rasuluhu wa kalimatu alqaaha ila maryam wa ruhun minhu adxalahu llahu aljannata ala ma kaana min al amal kon foofa daf leen a tudd moog isa kenn ku ci nekk mu saxalal ka ubudiya saxal ko li nga xam ne si ni moo di ak risala ba nga xam ne ñu ëppal ci ñaari jëmm yooyu kenn ku ci nekk war ngaa dellusiwaat xam ni ñooñu kenn ku ci nekk jaam nga waaye ñi nga xam ni dañoo gàttañ lu ci ñoom ñaar tamit kenn ku ne xam ni nag dana yeey ñu wàcce leen seen wàccuwaay bi leen seen borom subhanahu wa taala wàcce te def leen ay yonent tànn leen dafa leen gëneen loo xam si lu fees la mu teg ci ni sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman mazida mu ni yal na yàlla julli ci moom wa ala alihi ak ay ñi nga xam ñoo ko topp sallallahu alayhi loolu dañoo wax ni comme ni ko ibnu usaymin rahimahullah taala mu ni axsanu ma qiila fihi ma qaalahu abul aliya rahimahullah qaala salaatullahi ala rasulihi sanauhu alayhi fi lmalai l ala loolu am na sax ñu ci wax waaye nag ñu bari ci borom xam dañuy wax ni li gën a rafet daal ci li ñu wax ci salaatullahi ala nabi sallallahu alayhi wa sallam mooy sanauhu alayhi fi lmalai l ala mooy tagg goo xam dana ko tagg fi lmalai l ala ca malaayika ya xam ne albuxaari moo ko solo an abil aliya ci tafsir surat al ahzab man fi tafsir surat al ahzab fi sahih albuxaari baabu inna allah wa malaikatu yusalluna ala nabi kon mu daa di wax ni muy xadis boo xam ni al albani wéral na ko maanaam ndax dafa nekk maanaam min al muallaqat maanaam dafa nekk min al muallaqat fi sahih albuxaari am ñoo xam ni maanaam dañ ko waslu al albani wéral ko wax gi ma wax ni wa ala alihi maanaam wa ala atbaai
nit ju mooy al atbaa ñi nga xam ne ñoo ko topp nga xam ni dafay làmboo ñi ko gëm ñëpp topp ko ci sunnaam nga xam ne ñooy atbaau millati mu tekki wa sahbihi ma ay saxaabam kon mu nekk li ñuy wax maanaam atful qaas ala al aam ndax saxaaba yi min al aal wa sallama tasliman mazida doonte al aal léeg-léeg am na ci nu muy ñëwee ci contexte bi ñu juble ci aalul bayt nga xam ni mooy xarabatuhu al muminuun min bani hashim waaye fii ñu bari ci borom xam-xam dañuy wax ni liñ ci jublu mooy al aal maanaam al atbaa wa sahbi ak i saxaaba wa sallama yàlla na borom bi subhanahu wa taala muccal ko sallam min assalaama waaye mu feddali ko tasliman mazila goo xam ne si nii gu yokk la dañ ko firee maana tasliman zaidan goo xam ne dafa yokk maanaam loolu yëpp xer la rek ci julli ci yonte bi sallallahu alayhi wa sallam ak ñaanal ko kon xam naa loolu moo doon al muqaddima mën nañoo yem foofu incha allah ba beneen bind ñu tàmbalee ci boppu téere bi hada wa sallallahu ala nabiyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira